asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corniche de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax ma ñëwoon rek defal leen benn vidéo bu gàtt ci ñaari quiz yi ñaari demande yi ndax da ci ba apparemment dafa am ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci am jafe-jafe léegi may wax rek suivre leen raisonnement bi nga xam ne moom laay indi xëy na bu ma ko expliquer ni ci méthode bi nga xam ne moom laa bëgg a jël dinañ ko comprendre méthode bi dama koy simplifier demande bu ñëwee tableau bi bu ñëwee ak quiz bii yow xoolal ñaan ñoo fi nekk maanaam dañuy wax ni signaux yi ci strada bi dañuy ëppante doole vigile bi moo ëpp doole ñëpp mooy agent bi moo ëpp doole ñëpp bu fa nekkee lu mu la wax bu sémaphore bi rouge mën na la demal doo taxaw da ngay dem après bu vigile bi demee sémaphore moo ci topp bu sémaphore bi jàllee panneau yi vertical yi mooy tableau yi ñoo ci topp bu tableau yi jàllee horizontal yi mooy rëdd yi ci suuf ñoo ci topp. léegi fii dafa la wax ni face au panneau kon panneau baa ngi fi mu ne ba ñëwee ba tiim ba jàkkaarloog panneau bii et au feu à 3 lumières ak feu sémaphore feu à 3 lumières mooy feu tricolore feu yi nga xam ne ñetti lumière la mooy sémaphore yi ñu gën a xam rek nous avons la priorité mu ne ñun ñoo am priorité jàppal baat boobu nous avons la priorité ñun ñoo am priorité léegi daane bi ngay xaar ngay jëli mu ne ñun ñoo am priorité si le feu est éteint bu fekkee sémaphore dafa fay. bu yemoon foofu bu fekkoon ne quiz bu yemoon fii bu yemoon fii kon vert la doon ndax tableau bi diritto di precedenza la daa wax ne yaa war a dem kon bu yemoon fii vert lay doon mais nag yemu fa dafa jàll monsieur tegaat nii et l'agent nous invite à l'arrêt agent bi daf ñooy wax ñu taxaw waaw l'agente del traffico ci ordine di fermarsi agent bi daf ñooy wax ñu taxaw léegi comme agent bi moom mu ëpp doole ñëpp moom lu mu wax la ñuy def moom da laa invité à l'arrêt daf laa wax nga taxaw. kon nous avons la priorité bi mu wax fii nii du dëgg nous avons la priorité bii dañ koy effacer kon falso la nous n'avons pas la priorité nous devons céder le passage ñun dañoo war a taxaw maye oto yi fa nekk ñu jàll parce que agent bi lu mu wax daf ñoo wax ñu taxaw ñu dem ci beneen quiz bi face au panneau représenté boo ñëwee ba jàkkaarloo panneau bi nga xamante ni daa reprécédence la kii moom dalaa wax ni moom boo ñëwee fekk fa moom dong mu ne fa li muy wax mooy oto bii ñëw jóge ci beneen boor ba taxawal may ko moom mu jàll pare nga soo ko dem léegi nag mu ne boo ñëwee ba gis tableau bii et au feu à 3 lumières ak sémaphore sa panneau baa nga fa sémaphore nga fa nañ dox ci kanam xool ndax agent baa nga fa moom tamit nous devons céder le passage mu ne ñun ñoo war a céder mooy maye priorité maanaam may ñeneen ñi ñu dem ñun ñu taxaw dare precedenza si le feu est éteint bu fekkee feu bi sémaphore dafa fay bu fekkonte ni fële bu fa yemoon vert lay doon ndax feu bi bu fayee tableau bi moom dalaa wax nga may kon da ngay may da ngay céder le passage mais yemu fa lim daanelee moo tax mu nekk falso ndax dafa wax ni et l'agent nous ordonne de passer policier bi vigile bi agent bi dafa ñoo wax ñu dem waaw léegi mbokk mi xoolal mu ne nous devons céder le passage ñun dañoo war a maye l'agent nous ordonne de passer agent bi dafa la wax demal nga ne non naa bàyyi ñee ñu dem loolu mën nga ci sa am problème kon falso la li mu war a wax mooy nous avons la priorité nous avons la priorité ndax agent bi daf ñoo ordonné de passer agent daf ñoo wax ñu dem kon lii loo ci déggee mooy genre quiz yi bu ñëwee xoolool li mu la wax ni moom nga am droit def ko comme fii dafa wax ne nous avons la priorité li mu la wax ni moom nga am droit def ko ak li la agent bi wax l'agent nous ordonne nous invite à l'arrêt nous avons la priorité après mu ne l'agent nous invite à l'arrêt mënut a nekk agent bi dafa la wax nga arrêté nga taxaw kon nous n'avons pas la priorité amoo priorité d'accord agent bi dafa la wax arrêté taxawal kon amoo priorité bu ñu demee ci beneen bi encore delluwaat ci beneen bi boo ko jëlee fii li mu wax ni moom nga am droit def ko mooy nous devons céder le passage ba pare mu ne l'agent nous ordonne de passer mu ne da nga war a maye ba pare mu ne agent bi da laa wax nga taxaw loolu la agent bi wax moom ngay def agent bi dafa wax demal da la ordonné de passer kon yow doo céder le passage da nga am priorité vous avez la priorité. Bon kon mbokk yi nii la woon léegi demande bi ñaari demande yaakaar naa ku seetaan vidéo bi
war ngaa mën a comprendre ba bu ñëwaatee ci quiz yi nga mën koo tontu jërë ngeen jëf benn yoon.